wax ñu considéré ko ci l'islam mais malheureusement pour moi est-ce que nekkoo di nga baal ma ci kàddu gi Cheikh Ahmed di teg xel askan wi peut-être pour jaay sa ay produits mais pas pour enseigner quand même le sexe parce que je pense que fii muy góor di jigéen ku ci toll ci def sexualité rek da nga ko def ca na mu waree du coup d'aucuns pensent que teg xel nga sa produit nga bëgg évacuer moo tax ngay utiliser le scandale parce que ku ne xam na ni sexe scandale la fii ci Sénégal pour mën a doxal sa business normalement. ndox xam nga jaay produit ak man dama ne suma xam-xam dafa màcc ci wàllum awra damay ñaan Macky Sall la ni mu defee suma mag bi ministre mu def ma ministre awra ci réew mi man loolu laa koy ñaan parce que awra dafa am solo te dañ ko war a dundal mais malheureusement pour ñun dañuy jëfandikoo awra te duñ ko waxtaanee boo ci waxee caga nga te l'islam wax ci alquran wax ci science wax ci technologie wax ci mënul nekk jaay produit ak sensibiliser nit ñi ñu xam la ñu war a def du benn malheureusement pour ñun sax suñu société mooy li nga wax noonu moo ñu lor den la naan cuuraay nokkos nangam mais loolu du sëy da ngay gis ko màgg ne cëpp xamul wareefu sëy mais nag xam na ni ñuy takkee becco xam na bin buy tàkk guddi buy fay bëccëg xam na cuuraayu neex mais loolu téewul góor ku mel ni man cadeau la pour société sénégalaise den ma war a jël utiliser xam-xam bi ci façon bu extraordinaire jaay produit c'est autre chose mais sexologue bi ma doon c'est autre chose. non dama ne réew mu am borom xam-xam la mais du réewu xam-xam. réewu xam-xam la réewu borom xam-xam la xëy na mën nañ ko dëpp ci ne est-ce que ñi war a wax ñooy wax ci Sénégal parce que ñi xam noppi bari nañu. lu jëm ci préservatif yi nga wax ñu koy séddale ci jumaa yi jumaa jullit bu ne xam ne jaamu yàlla rek lañ fay def balaa ngaa dugg sax ci jumaa da ngay jàpp waajal njulli ngir mën a fas yéene jaamu sa borom est-ce que foofu place wu séddale fa lu ñu mel dina séddale lu mel ni loolu noonu ñuy wax préservatif dina fa am place mais aussi soo nee du symbole njaaloo man duma d'accord parce que en général ñi koy jëfandikoo du doon ñaar ñoo xam ne dagan am na ci seen diggante boo ko seetloo ci ñi koy gën a jëfandikoo quand même. xam nga monsieur le ministre sànq dafa wax mu ne avant amoon na ay intellectuel mais mu dëggalaat waxam ji ne am na ba tey mais du ñu doxee doxinu intellectuel moom moo ko wax léegi te xamante wuñ yëgante wuñ ci waxtaan bi donc tey li nga ne ma d'accord ma ak yow foog ma respecté ko loolooy démocratie parce que da nga màgg ci diine quand même di doomi jullit am sa gëm-gëm nangul naa la mais dama wax ma ne ma wax sa xel dem fenn duñ ma ci musa sujet ndax ñaari cër la man wax ji laa moom yow yaa moom dégg-dégg bi ñi defar Protet waxuñ pour njaalo la den na is for safe sex laalante ci kaaraange yow nag boo man yaa ko stage moo tax mënuma tontu mais yeneen zone dama leen di wax ne parce que yéen njaalokat ngeen moo tax ngeen xalaat foofu mais yéen ñaar dama leen rus donc léegi damay wax ma ne man tey li tax ma ne du réewum borom xam-xam du réewu xam-xam nit mënul joxe propos di doomi diine jàng lool tukki ñu yar ko ci l'islam mu joxe propos rek nga jox ko procureur mënul nekk l'islam fajewul dóor fajewul saaga fajewul xaste Seydina Ousseynou dafa taxaw nit di ko xas muy dox ba mu yàgg mu taxaw mu ne ko looy wax may wax ngay yàgg di taxaw mu ne ko man awma problème mais mbooloo malee ma jëm boo fa yeggee di ma xas ñu rey la te dama bëgg sa bakkan mu ne ko dama doon seet ndax ci yonantu nga bokk waaye yow sëtam nga ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah donc tey Cheikh Ahmed boobu expliqué loolu xam nga lan laa wax waa cybercriminalité ma ne leen dans 10 ans ndaw ñi dañ leen di reene da ngeen ma doon interpréter ngir lii parce que it's too funny dafa reetaan lu quand même léegi ma ñëw ci juma Sénégal xamuñ njëriñu juma mais demal ci kër diine fu ñu tëjee juma dañuy tabax néeg gan ndax juma juróomi mbir la jullit bi tukki doon doxandeem ci dëkk ci juma la war a fanaan mooy néegam ku ko tëj rek tabaxal néegu gan moo tax am na Touba am na Tivaouane Omarien yi sax am na fa parce que dañoo dégg diine am na Medina Baye benn ñaareel ba juma palais de justice la fa la yonentu daan àtte juma palace réconciliation la jubale nit tey Modou Lo ak Balla Gaye bu ñu doon bëree coow am Pikine Guédiawaye ñëw sës te làmb dafa bëri violence fu ñu leen war a jubale ci jumaa ja bu ñu waxtaanee ba julli jot ñu jàpp julli suñ paree asalaamaaleykum ku ne nuyu sa morom mu jeex
mais bi ñu utilisé wul juma laa la mën a yóbbu ci procureur en tant que jëkkër ak jabar en tant que frère et sœur ñu ngi tribunal parce que xamuñ njëriñu juma. beneen bi mooy juma yonentu abaloon na nasara chrétiens yi ñu def fa seen julli mais sa xel imaginé wul dimanche ñu ubbi Masaalikul Jinaan chrétiens yi dem di fa julli. et pourtant in Luutin 2019 bi Covid ñëwee chrétiens yi dañu génn église abal julli di ñu def korité mais sa concept yow en tant que sénégalais ak man nanguwul ñu ne ubbi neen jumaay Tuubaa chrétiens yi ñoo fay jaamu yàlla on se dit la vérité te ci may ma tuuti te ci diina rasulilaay am na hadis bi daf ne dafa puusu may leen ñu def seen mees ñii ñu ne daf leen wan ne place bii nii mën naa leen koo may fa la daan jàngale waaye lu wér mooy ci place yu yonantu may na leen ñu def fa mees mais tey sa xel nanguwul benn jumaa ñu ubbi ko chrétiens yi ñëw donc tey jumaa beneen mbir mu ngi ci centre d'éducation la woon ak centre d'information bu ñu daan dem xare fa leen daan toog ne waaw oustaz Mohamed Mbaye ku mën a jam la fii la dëkk docteur Marito Niane dafa mën a dawal fas plan mais centre d'information laa joxe information que Sénégal plus de 200 000 am neen contact sida Gambie plus de 128 000 am neen contact sida rapport yaa ngi ci internet yi ko xool gis donc imam yi dañu war a wax loolu quoi. dañuy may benn question rek Mohamed Mbaye laata ñuy dem ci professeur delluwaat ci débat bi avant ñuy ñëw également ci am alors Mohamed oustaz yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni alkalimatu tayyiba sadaqa wax ju rafet sarax la ñu gisoon la démb nga nekk ci benn élan boo xam ne nit ñi dañ la daan gis ci diine di kontaan ci yow di bég ci yow nga yor style boobu ñëpp apprécier la Ahmed Cissé xëy benn jour rek dévier wàcc loolu tey ñu gis ko ak musicien wala muy dem ci soirée wala nangam am ñu bari ñu wax ni Ahmed Cissé kat la mu jotoon a def Kaolack démb ñàkkul ni dañ ko def dara ci wàllu sëriñ ba mu drapé diine daw dugg ci wàllu musique ak fo loo ci wax. non man dama ne ñooñu noonu Kaolack maa ngi koy wax en direct encore une fois duñ musa doon dara ci seen famille ñi ma dooroon Kaolack man duñ musa tekki dara ci Medina Baye ñoom ak seen baay tolluñ ma ci ron tànk maa ko wax et c'est répété daaw ba ren maa ngi koy mënaluñ ma dara pas nit mënu ci man dara mais ñoom non parce que li ma leen gënee mooy ñoom a tooñ te amuñ modeste jéggalu ma nit ku baax du tooñ te su tooñee day jéggalu loolu demee boor beneen bi mooy nit ku nekk lu la arrangé ngay def Ousmane Sonko gat sa ko arrangé Macky Sall pataaral def yëfa ma ko arrangé docteur Mary Teuw ber mbira ma ko arrangé man li ma arrangé laa def fii ñun ñëpp dañuy seet nu ñu dundee buñ ko amee nekk ci leneen lii passage la rek benn mbubu bu ma àbb la dama koy simmi ji solaat leneen mais actuellement lii moo ma arrangé te mu ngi dox. D'accord. Très bien alors dinañ ñëwaat ci moom di ko jaajëfal bu baax a baax waxtaan bi am na solo Nafi ñu ngi ñëwaat léegi dellu rek ci monsieur le ministre Fatou ak les deux Fatou ak Fatima alors pour lancer peut-être ubbi beneen partie actualité ñu ngi gis actuellement une vague d'arrestation yoo xamante ne ay activistes ñu ngi leen ciy gis ay médecins même si bu fekkee ne que c'est des justiciables am ñu jàpp ne que peut-être dañu bëgg taxawal état de droit gën ko taxawal d'une autre part ñi jàpp ne que c'est un recul démocratique ban appréciation ngay def ci arrestation yi ñuy gis actuellement. waaw xam nga nguur dafa am lu ñu ko dénk moo yor doole comme on dit doole boo xam ni moom rek moo koy jëfandikoo soo yoree doole nag dañu la laaj